asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala boo leenu defal tawfiq mu mel ne am na laaj bu rot aju ci wàllu tamxarit ak lan lañ ci sàkku ci jullit bi. lu jiitu loolu dañuy leeral ñaari tomb bu jëkk bi mooy tamxarit du ak feet gu ñuy célébrer comme tabaski wala korité, waaye tamxarit moog bisu arafa ñooyem ak jaamu yàlla lañ ciy def goo xamante ne mooy koor, danañ ci ñëw léegi. waaye du ak feet gu ñuy célébrer di ci soppi ay cin di ci feetoo kab bànneexu di ko célébrer comme ni ñuy célébrer tabaski ak korité. déedéet, l'islam ñaari feet moo ci am, muy korité ak tabaski ci at mi. tamxarit ak jaamu yàlla la waaye du ak feet. ñaareel bi moo di ñu baree bari dañoo jàpp ne tamxarit comme buñ ne 9e jour ba wala 10e jour ba moom mooy at mu bees mi. ñu ne atum jullit ñi mi ngi tàmbalee tamxarit, te ñu baree bari jàpp ne tamxarit googu mooy 9e jour bi buñ ne ëllëg sa di fukkeelu fan ba ca la at mu bees ma di dugg si. loolu njuumte la. atum jullit ñi mi ngi dugg ci weeru tamxarit benn fan ba, maanaam atum jullit ñi dugg na 9 jours ci gannaaw wala 10 jours ci gannaaw. bi maanaa tey la juróom-ñeenti fan ci ñenn ñi nekk fukkeelu fan ci ñenn ñi ci bésu tamxarit, ci weeru tamxarit. kon atum jullit ñu bees mi tey la juróom-ñeenti fan wala tey la fukki fan, waaye nekkul ne suba la atum jullit ñi di dugg si wala tey la dugg si. déedéet, kon loolu njuumte la. waaye fukkeelu fan bi ak juróom-ñeenteelu fan bi dañ cee sunnaal woor. koor googu mooy li ci yees, mooy jaamu yàlla giñ ciy def, waaye nekkul ne dafay tegtale ne at mu bees mi mooy doog a dugg si nii. at mu bees mi dugg si ne ba mu am fukki fan wala ba mu am juróom-ñeenti fan ci ñenn ñi. bu dee lu aju ci weeru tamxarit, jaamu yàlla gi nga xamante ne moo ci gën a fés mooy juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan bi jullit bi woor ko. mooy démb ak tey ci ñenn ñi wala tey ak suba ci ñenn ñi nga xam ne xëy na ñi nga xamante ne ñoo mujj dugg ci weer wi. kon bépp jullit boo xam ne bëgg nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay woor démb ak tey, muy juróom-ñeenteelu fan ak fukkeelu fan ci weeru tamxarit. wala ci ñenn ñi mujj a gis weer wi ñu woor tey di juróom-ñeenteelu fan ak suba di fukkeelu fan ci ñoom. loolu lañ ci sunnaal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne woor na bisu tamxarit te mooy 10e jour ci weeru tamxarit, te mooy tey ci ñenn ñi di suba ci ñeneen ñi, nee na 10e jour boobu ku ko woor yàlla da lay jéggal bàkkaari at mi nga génn. yàlla da lay jéggal bàkkaari at mi nga génn. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko woor. bi mu ñëwee Madina daa fekkoon juif yi di woor, mu ne leen lu tax ngeen di woor? ñu ne bis bii kat ci la yàlla musaloon yonent yàlla Muusa ci Firawna. yonent bi ne leen man maa leen noo leen gën a yey ci Muusa, noo leen gën a yey ci Muusa nun jullit ñi. yonent bi daal di woor bis boobu, digal jullit ñi ñu di ko woor. gannaaw gi mu wax ngëneelu woor bis boobu, mu ne day far bàkkaari at mi nga génn. mu def ko ay at ba yàgg, benn at mu daan ne bu ma dundee ba déwén danaa wooraale juróom-ñeenteelu fan bi boole kook fukkeel bi. boole kook fukkeel bi laata déwén sa di dellu si mu génn àdduna, yonente alayhi salaatu wassalaam. foofu kon fa nga fay déggee mooy lan? mooy kon amoon na yéene ngir woor juróom-ñeenteel bi, waaye da ko fekkewul ca déwén sa ca at mam ko waxe. fukkeel bi moom woor na ko ci jëfam. juróom-ñeenteel bi façon na ko yéene woor ci ay waxam. kon nga gis ne ñaari fan yooyu woor ko ci weeru tamxarit saa yu ñëwee sunna la sooy royee yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. mu am gëneel lu rëy, te mooy yàlla dalay faral bàkkaari at mi nga weesu, bindal la it
tuyaabay ku roy yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam ci jaamu yàlla ndax moom la yàlla yónni ci nun mu nuy jàngal nu nuy jaamoo yàlla. waaye mboolem yeneen yi nga xamante ne dañ koy faral di def ci tam xarit yooyu yëpp amul dara lu ci sax lu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki di ko jaamoo yàlla waaye ci aada rek la yem. kon woor bisu fukkeel bi ngëneel laa ngi noonu nga roye ko yonent bi. woor bisu juróom-ñeenteel bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam façon na ko yéene kon sunna la nga woor ñaari fan yooyu. loolu moom lañu sàkku ci jullit bi ci bis bi nga xamante ne mooy bisu tam xarit. wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad.